sun da nek keur ga day dem ba ñew dima yëkëti bëré ak man dima daanir ayma fébaron na fi yor ay tank yi metti manuma sa déplacer momay bot momay bot dima yobbu dima déplacer nga am sa doom bu joggé ñepp jog dëkk bu nek la nit di joggé fi ñu nek ñaakorop ak feneen ak wa keur masari ñom ñepp dañu ñew limuy wax nonu deug la dé limu nan bu metti gisuma ken sama yaay la gis waxu wër la metti won na lolo lolo waade buré na fa ma dem final ben grand frère moma daanon ñukay wax gourrain xam ma wa ci djel après nak bo lolou baka gaay yegge na sama gaay moy dawal ndo seret ak lepp baka gaay yegge après bo ñibi sé gaay na nemo kat mbeur kat xam ma yow essay ni do fi nek di dawalat seret quoi man dama lay won da xamé nga fi ngi rek xola fi na xamé fi fan la oy fi ñaakoro ba oui gala mer way non fi xamé na ko jappal ni waaw na est ce metti won na lolo lolo ndaysa metti won na lol manam metti foko natte wessu ci bon kulahi ci pass bi ci togg bi ci jappale togg bi sax metti wul metti wul mais yobbu añ xam nga mak nga tay ni waccel dem cas ba jël auto waccé petersen dox ba 100 mètres dem rang dugal sa agn dugg visite bo guéné doxat ba petersen bo ñëwé waccé cas ba doxat ba cambéré sumay accident nan allahu akbar timis mu metti suma fébaré sax il faut dina dem ndax ma ngi xalaat ba xam lek na wala nan mu metti dama daan yor bolu agn yi laqatu su mbédé di joy barka sayyidina ali babu dama daan joy billahi moy aduna nak bu la yalla tege notto soko nango rek mu tegg ka ndax biñ kay bayyi presque dafa dem fay kata agnes may sant agnes on est concept dafa gisse beug ka ca mbokk yi jeur ngeen jëf ma leen di jaajeufalat di leen contane di leen wax ni ka ni lañ koy defé rek sa sunu ak peul bu rafet émission bu bess tak muy dembu ak tay